Salam alaikum tay ñu ngi nek ak leader bi nga xamné mom moy T-Max T-Max wa radio ciosan ñu ngi lay nuyu ma la ni fay gënaa bañ santé yalla jullu ci yaronte bi sant suñu ñaari wajur ñu nuyu ñop nak waaw T-Max liñ la bëgg la té dañ la fekk ci fi nga xamné moy signature contrat bi nga xamantene ni ben promoteur mom moko teug fi nga xamné mom moy parcel ñi liñ lay ñëk laaj moy sa carrière lañ bëgg nga wax ñu ci lamb ce ñaata combat nga am ak ñaata victoire wa T-Max mi ngi bëre arène depuis 2015 la commencé bëre arène ma ngi am 6 combats 4 victoires 2 défaites waaw ginaaw lolu tay T-Max fiñ la fekk ni tay sa adversaire est ce que xam nga ko ki nga wara bëreel tay est ce que xamanté ngeen xam na ba baax ci Tebu Sallum lay bëreel xam na ko yag na ka sétane muy bëre mais man ak mom bokku ñu quoi ma ko doole ma ko dakk bëre di ñaan yalla may ma ndam ci kawam waaw amine mais ci mom ki nga xam na ni mom ngay bëreel gis nañ ci signature bi mu am lum la wax am lum bakk ci yow won la né mom dafa mën limi def ak yow lan nga koy préparer ci beusu combat bi non volume ak dole duñu ben mom volume lamay jaay te volume ak dole duñu ben dole ci yex la né na ko mala pour dole mala man mala gëna ñimé mom tapet la kanam gi kenn duko laal kenn du laal kanam gi bokoy dor ko muy jébal ba légui yow mën nga ñu wax lan nga préparer lan nga indi ci lamb ji boy ñew xex wala dor wala lan nga indalé wa préparer na kenn du dem xara di wax lan ngay def ak lolu def xam nga préparer na ak sama wa écrit wa grand mbolo préparer nañ bu baax jappalé nañ ma ngi contact ma ngi dem sal ma ngi dem dinia ma ngi def lepp luma wara def dal bu jour ba lay wone lima liggéey inshallah rabbi wa ndax mystiquement mom ki nga xamne moy T-Max taxaw na ci wa taxaw nañ parce que amna ño xamne ni ñi ngi ñaanal ku ci mel Aladji Malick ak Mamor ak Grand Mor ak ak seigne Malick ñom ñi ngi jappalé bu baax ak seigne Mor waaw ñi ngi jappalé ci ñaan bu baaxa baaxa baax wa lan nga gis ci lamb ji li nga xamne moy li la gëna metti ci walu CNG lan nga ci mëna sandi ci cadeau ak dagay ñi dag mbeuri wa CNG xam nga dañu tek règlement bo xamne mbeuri xamuñu ko limay ñaan moy comme suñu mënuñu ci dara ñun dañuy dem ci mbeuri ñun mbeuri dañuy xol li règlement yi nga xamne ñom mom lañ tek ñu jëm ko jang jëm di ci jëfé di wax tamit xam nga borom doole ñu jappalañu parce que ñun mëno ñëw fay tay ji tay ji ñu fay la ci ben combat sombu ndaw nga paré ñu naan la dag nañ la li dag nañ ci lé lolu ben mbeur waru ko mbeur yépp ko wara ñaawlu parce que lolu rafetul quoi mais lañ ñi jappalé xam nañ ñun ay xalal lañ ay ndaw lañ yo xam nañ ni ci lamb lañ yaakar laakar ñu dara lu dul ci lamb donte yor nañ suñu liggéey nak mais ci lamb lañ gëna yaakar té and dafa am ñek nenañ ñu nek suñu gënaaw ñu yaakar suñu nañ ñi jappalé dag yi ñi dag ñukoy xol diko xolaat parce que règlement dafa metti trop bo jogé ci combat bi ban combat ngay tek sa beut non gaay sama morom mi rek combat yi man mom musuma beure combat bu yomb mom man duma tamu meur mais combat bu yomb musuma ko beure parce que akul dan anaconda beure boy yo xamne ay boy yu wex xat nga beureul man kon amna boy yo xamne ni soruma len quoi man sama beut ci kaw la nek ay balagay mot lolay sentu inshallah rabbi roi des arènes la bëgg don lol dis na de non ñom ñep fi lañ jaar ñom fi lañ jaar ñom jamono sen jamono sax la lamb gënon metti kasu ñun sen jamono la lamb gënon metti kon ñun tay ji ku ci gëm sa bop deugal sa bop di entraîner lim la waré di téla teud di maytu lu bari di dégg wax say digalu wajur nga kay woyé chaque jour sa yaay ñaanal la sa papa ñaanal la pour man fo dem rek galaj la ci yow lool moy première galaju mbeur wa ndax grand yef mbolo ñom ñi ngi préparer li nga xamné moy mobilisation wa ñi ngi préparer parce que buñu né grand yef né Arafat né Sitamara né Derkalé né xaar yalla né jëppal ne sutuma marsa kassor may wo ñep na ñep yow jaab ci taxna sen dom moy beure wa malika dañuy ñew wa yembal dañuy ñew mobilisation bu graw lañu gis buñ musta gis T-Max nak lañu gis inshallah rabbi wa ndax mën nga ñu wax lamb ji ndax legi cachet yi mbeuri ndaw yi ñom ñing ci gis sen bop waaw amna ñu ci gis sen bop amna ñu sulu gis sen bop nak parce que ñun dañuy bëgg combat trop parce que combat daf ñuy teu donte amnañ supporter mobilisation bi dina doy mais combat daf ñuy teu trop nak waaw di ñaan promoteur yi ñu gessu xalé te xamne gis nga xalé moy doni mak ñun ñi ñoy après ñoy yori lamb ji ëlëk nañ ñu jox cër jox ñu suñu gëdd jox ñu liñu moom tamit waaw ñaata yon ngay entraîner par jour wa 3 séances lay door parce que suma yow 6h du matin damay dem dîner suma joggé dîner damay noppalu ba 11h su 11h jotay ma yew dem salle suma joggé salle 11h damay tuddat nalaw ba 17h ma dem contact écrit ba waaw ndax mën nga ñu wax ce tuti ci li ëpp li ci aliment li ngay lek lu ëpp li ngay lek wa limay lek lu ci ëpp moy ñaar ci la lek mburu mom mën naka bolé lu lay lek ko guddigi ci rek mew lay réré dogo tudd inshallah ci rek lol motax fim tolli machallah niñ la gisé légui lan ngay wax ce dernier mot ci ñi nga xamné ñoy sa staff ñi lay jappalé wa sama staff ma nga gëreum ñop ci du melni matar li mama andal ak pa malik ak bébé guuy gi ma nga gëreum ñom ñep parce que dañ ci japp bu baax baax ku ci melni simer ak jigen ñu ku ci melni roqi kiya ñom ñep dañ ci japp ay xalé jigen la ñoo xamné dañ ci japp ci combat yi bu baax baax di won ak autorité yi nga xamné ñoo nek sama mariñ jëppal darkalé ñu juk jappalé ñu commune bi ku ci melni cheikh gueye moussa le maire cheikh gueye ñu ngi koy wo pour mu japp ci combat moussa mbay bey des airports ñu ngi koy wo mu japp ci combat ñu ngi wo pap alé sambu tamit di wo amadi fay
Diwo grand Cheikh, grand Cheikh Ibrahim Meng, moy Cheikh Messi, ñukoy woy Cheikh Messi, moma manso spécial dafa japp ci combat te combat bi ñewagul. Ñing koy wo mu gënte japp xam nga ñi mu wara bolal mu bolal ak ñom ñu japp ci ñun ñop ci ay ñaan. Soxla nañ lepp, lepp la soxla nañ ko. Ku ci melni Fatou Fatou Gueye Kassor, ñing koy wo pour mu ñew japp ci combat bi. Ak ku ci melni Pape Sidy Bé tamit ñing koy wo pour mu ñew japp ci combat bi. Di wo Amadou Fay, di wo Khalil Nia tamit nañu japp ci. Wa ñing leen di wo ñom ñop ku ci melni ki Pape Ali Samba Abdourahmane Koser. Ñing leen di wo ñom ñop ku ci Koulim Diom wo nañ ñep jëppal Derkalé Kassor Mamor Aladji Malick Seigne Mor japp leen ci ñaan yi inshallah rabbi dina bax dañ ma ñaan rek di wo wa Touba Mbacké ñu ñaanama wa Tiwawan wa Tianaba wa Niassène wa Yoff wa Layen ñep ak Seigne Bass Kassor Seigne Bass Mbacké Kassor ma ngi koy wo mu ñew japp ci combat bi Ibukan tamit grand Ibukan xar yalla nañu japp ci combat bi soxla nañ ko trop al ñom ñep nañ ñew japp lañu quoi nan nga mëna lan nga ñu wax ci li nga xamne moy violence lan nga wax ces supporters ci violence bi wa violence mom anduma ci parce que buñ né lamb né supporters té supporters ci kër lañ génné pour man lolu def sen kër ak sen koñ rek waroko def doomu jambour parce que dañ né lamb sport la fola ak kaf ak ré pour man bo ñëwé lamb da war nga mëna sollu set sante lu rafet buñ daané sa mbeur wala yow bo sa mbeur bu daané wala mu daan wala mu daanu nga muñ ta xamna yalla moko tek lolu yalla moy joxe ndam mbeur da ngay liggéey li nga wara liggéey rek mais ndam bay daan sa bir geew ba yow ya kay liggéey mais yalla moy maye ndam ku sa mbeur buñ maye sa mbeur ndam buñ joxe sa mbeur ndam nga muñ ñibi nga supporté ñibi buñ bu né sa mbeur lañ daan nga muñ ta xamna benen yoon amna nga ñaanal ko benen yoon mu am tam inshallah rabbi tañ baye violence bi ci lamb ji parce que andu ci parce que gaay xolu ñu football bi xolu ñu dara lamb ji lañ sipsoné te donte du lamb kasse mais ñun lañuy kuñu sentu ci gaal xaj dal buñ la fekk nga fay lekk ñun nañ maytu bu baax ñun bari di wax ak suñu fans club ku ci melni Pape Malick moy sama président fans club ma nga wax mu wax ak fans club bi ñu sañsa lu rafet dem stade supporter fessal stade bi man ma zéro ci souf ñom ñu zéro ci kaw ñu daan dem ñibi li ci wo tamit ku melni Moussa Sy Ousmane Sy Ousmane Sy yeritari président yeritari ma ngi koy wo bu baax mu ñew japp ci combat bi tafa passe courant ak Mamor ñi ngi leen wo ñew japp ci combat bi Youssou Lakoum na ñep ñew japp ci combat bi te xamna sen dom Temax moy beure arène nationale bi lan nga ci xaar waaw président lu rafet la def wofa parce que ñun ñep mbeur yep dañ koy rafetlu parce que président yag nañ fay jaar defal ñu lu mel non comme ça mom Macky Sall mo ñu defal lool ñu koy remercier bu baax diko sante diko gëreum te xamna ligéyam rafet na ñu koy sante bu baax baax diko gëreum ñu lay gëreum di la sante di la ziaré jërëjëf wa ok jërëjëf ma lay sante di len gëreum yeen di len ziar bu baax di ñaanal seen ligéy bi nga xamne yeen koy ligéy ni rafet na trop di len ñaanal yalla def ci lu kawé seen jor li ngeen ci sentu yep suñu borom defal len ko yalla musal len ci chat ak lamel ak musuba ak bala yalla aral len bopam yalla kum ar rek aru nga di len ñaanal bu baax ngeen avancer fi rombu fi.